bismillahi rahmani rahim. maa ngi tàmbali ci turu yàlla mi borom yërmande. min muhammadin rasulillah. jóge na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci Hérakli mu tedd mi ci Rom jàmm yàlla nekk ci way jubal yi. amma ba'd fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam. maa ngi lay woo ci nga jébul ci lislaam. aslim taslam yu'tika allahu ajraka marratayn. te tuubal yàlla. fa in tawallayta yàlla jégg la. fa innama alayka ithmul boo gàntalee bokk ci way texe bi. buur kii day wane yonent bi bees bi feeñ ci arab yi. Was it like this when John the Baptist came to King Herod? mbaa du am Jean Baptiste rek bu jóge ci àll ba naan day woote jàmm. إلى المقوقس عظيم القبط. ñu ngi jëm ci Xawxaas buuru Misra. من محمد رسول الله. jóge na ci Muhammad yonente yàlla bi jëm ci Kisra kilifa Perse. jéggalul yàlla jéggal la fay la ñaari yoon boo gàntale bokk nga ci majoosi. أنت يا جلف الصحراء. yow nitu àll ki. تعلم عاهل الفرس كيف يركب. yaa bëgg jàngal Perse yi nu ñuy sujootee. Muhammad, messenger of Muhammad God. yàlla ko yónni. Who gave him this authority? ku ma ko jox boobu kattan. buur nee na ku ko jox nguur googu. arsalahu allahu rahmatan. yàlla moo ko yónni ngir mu yërmande mbindeef yi. ci jubóog nu jubóog kilifay diine yi ak kilifa yiy saytu diine lislaam ca la ñu defaree film bii. bu yàlla wàcce woon alxuraan ci kaw doj da nga gis mu seey ngir ragal yàlla ci dëggug yàlla gi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nag sunu boroom moo ko fal dëgëral ko ba mu mën a yanu lu doj attanu màgg na màggaay boo xam ne benn nit mënu koo doon wala mu koy misaal. loolu moo tax duñu ci gis jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñu ci dégg baatam duñu ci gis takkandeeram ba film bi di jeex. في القرن السادس الميلادي juróom-benneelu siècle والعالم يموج في الظلمات fekk àdduna bi mu ngi ñëw ci ak lëndëm Muhammad doomu Abdullahi judd na ca Makka.
مكة الآن ملتقى القوافل Makka booba والتجارة jamono di barabu tëgg yi ak commerce ak dalub xërëm yi ci yàlla yi arab yi daan في màggal الأشهر الحرم ci weeru تؤجل xur القبائل diiru arab yi نزاعها dana nu gaaw وتقبل di dalal gan yi وفودها teew ممن يحمل bu كهنة xaaba yi yor seeni مقاصدها xërëm di leen لأوثان woowe آلهة ay إلى yàlla الكعبة. ci li wër kaaba gi الكعبة التي أقام kaaba ga النبي إبراهيم Seydina Ibrahim moo ko sampoon ngir jullit yi di fa ajal yàlla تحتشد الآن seen yàlla ya mi ngi toll ci ñetti téeméeri yàlla ak juróom benn fukki xërëm tolloog yi di arab yi te nekkoon na ci Quraysh sangi Makka منهم بنو عبد الدار bokk na ca ñoom ngir Banu Abdudar di ñu màgg di ay yaxantukat yu mag لتروج في أعيادها ñooy ñoŋal تجارتهم. xërëm ya ngir yaakaar te seen ومنهم kilifa ya بنو هاشم Banu من Hashim جد محمد maamu yonent bi يؤثرون ñooy ضيافة dalal الحجيج gani ما ajkat أقاموا في yi مكة. jóg ngir مولاي أمية sang bu tedd bi Umayya لا Bilal لا يكفي lii doyul lu tax قد دفعت أضعاف dafay naa ديني. bor bi bu yàgg أنا أسدد lu tax منذ juróomi at a 5 ngi nii ma di la أعوام. fay bor bi ألا تفهم xanaa xamoo ni الربا xamoo ni bor يتضاعف day jur dafa war di jur هو لك yéen a ànd ولكني أحتاج waaye إليه dama koo للعمل soxla في si samay حقله. tool هو كل ما بقي ndax moom rek laa dese الحمار لا يفي بنصف mbaam معنى bi de jarul sax genn wàll li nga ma amee الغلام xale bi laa la wax ولدي sama doom